moo tax mbiram diine moom nañ ci yàlla gën a may rek moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Abdullah ibn Abbas naan allahumma faqihhu fi diin yàlla may ko mu dégg diine ndax dégg diine dafa am solo boo xoolee xam naa ne maa ngi xaw a génn thème bi sax mais dafa am solo moo tax ma taxaw ci ixtilaaf bu gën a bëri bi am ci borom xam-xam yi boo delloo rek ñàkk a dégg moo koy waral yenn saa yi Yonent bi ñëw digle dara nga gis ku taxaw fële ba képp ku ko deful sax mu nar kaa am nu mu ko fu mu ko dëkkale fekk digle boobu noonu du faral xam nga tey lu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sibaabul muslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr Yonent bi mu ne saaga jullit de génn topp la te xeex ak moom kéeféer te ñun xam nañ ci saxaaba yi ñoo xam ne jàkkaarloo nañu seen morom xeex ba rayante kon lan la Yonent bi bëgg a wax loolu fiq moo la koy may. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp baal nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. ala alihi wa ashabihi zawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokku jullit ñi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam di jégalu itam ci tardé bi ñu am nii ñaan yàlla lépp lu ñu ci nar a wax yëpp yàlla na doon lu ànd ak sawar lu ci baax itam mu gërëm ñu fay ñu gën ci fay lépp lu ciy njuumte itam ñu ngi sàkk mu jégal aywa ba tey ci schéma bi ñu doon waxee mooy lu jëm ci arkaanul islam mooy juróomi ponk pour l'islam yi comme ca njël ba ñu commencé di wax ci lan mooy shahadatu an la ilaha illa allah ñëw nañ ci maanaay julli ñëw nañ ci farata yi ñëw nañ ci sunna yi tey nag bu ñu ko waxtu bi mayee ñu bëgg a wax ba tey ci ñaari mbir bu ci xejee wa illa ñu waxtaan ci benn rek mooy gëneelu julli ak yi ñu sib ci julli yi nga xamante ni dañoo sib nit ki buy julli mu def di wax ne à chaque fois rek ñoo ngi wax ci madhab Malik ci tënk waaye ñoo ngi wax ci xam-xam ñam leen mel ci côté xam-xam ñoo ngi wax ci lu tënkeeku waaye daa iman ñoo ngi puus ci li nga xam ne moom mooy madhab Malik bu fekkee ne ngëneelu julli yi ci madhab Malik fukki ngëneel yi nga xamante ni yii bu ko nit ki respecté dana ko yokkal yool waaye bu ko wàññee du tax mu sujjut te du yàq julleem dina ko yokkal yool bu koy def waaye bu ko wàccee du yàq julleem loolu la ñuy tuddee ngëneel lépp loo xamante ni boo ko defee bu yàq sa julli loolu dafa xaraam maanaam dafa xaraam ci julli lépp loo xamante ni boo ko deful itam julli bi yàqu waajib la lépp loo xamante ni boo ko deful mu jural la nga sujjut wala yu mel noonu loolu la ñuy tuddee sunna ngëneel yi nag boo ko defee da ngay am yool waaye boo ko wàccee du yàq sa julli itam bi jiitu mooy bu nit ki di kàbbar yëkkati gi muy yëkkati ay loxoom ba mu tolloo noppa bi loolu noonu ci ngëneelu julli la bokk foofu noonu waxoon nañ fa ne taxawaay bi mooy kàbbar gi wax allahu akbar bi farata la feeñal ko am na ñu koy lim ci ngëneel yi am na ñu koy lim ci sunna yi waaye lu gën a bëri ci téere Maalik moom ci sunna yi lañ koy boole mooy nga feeñal comme ni ngay feeñalee asalaamaaleykum waaw yëkkati say loxo ci ngëneel yi la bokk kon foofu noonu am nañ fa farata am fa sunna am fa ngëneel ci booy kàbbar nga yëkkati say loxo léegi nag am na ñoo xamante ni dañuy wax ne nga yëkkati ko ba mu tolloog say mbagg wala ba mu tolloog say ñaari nopp ñaari riwaay yooyu yëpp tamit yu wér naka noonu booy julli fajar ngay jàng saar yu gudd maanaam nga guddal rakaa yi loolu ci ngëneel yi la bokk boo doon julli fajar nga jàng inna a'taynaakal kawsar sa julli yàqu boo doon julli fajar tamit nga jàng baqara sa julli def nga li ñuy wax sax sunna ndax ñëw na ci ay riwaaya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na sëlmal fajar du yàgg tuuti ñu seen jant bi di feeñ kon moo lay won ne julli na luy mot lu mu di fekkee julli na ci waxtu bi fajar bi duggee lu mu dee war na jege waxtu parce que am na ci ay riwaaya sax yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon jullee Ali Imran ci fajar ci ñaari rakkaa yi mu jàng xaaju Ali Imran te Ali Imran war na am ñeenti xisib yu ci nekk maanaam ci guddaay
riwaayé te itam ñëw na mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon julli fajar mu jàng saar bi gën a gàtt ci alquran te saar bi gën a gàtt mooy inna a'taynaaka ñu laaj ko lu ko waral mu ne dafa dégg benn soxna soo xam ne doomam mu ngi jooy ci ginnaaw mu gàttal pour bañ ko kon mu ngi lay wan ne sunna bii may def nii kat boo ko defee lu baax la waaye boo ko bàyyee du la wàññi dara ma ni nag loolu ci istilaax loolu la ñuy tuddee manduub su ma juumul jaaroon nañ ci rek wax lan mooy différence baat yooyu buñ nee farata buñ koy définir dañuy wax ne huwa ma talaba shari'u fi'luhu ala wajhi al-hatmi wal luzum farata mooy loo xamante ne yàlla wala yeneen tam dañ kaa sàkku ci jaam bi mu def ko ci anam bu précis mooy loo xamante ne dañ cee dog loolu mooy farata léegi mu am sunna ñaari sunna mu akkada ak sunna boo xam ne du mu akkada sunna mu akkada mooy loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko mosu ko bàyyi ci dundam te digle na ko loo xamante ne da cee sax di ko def mosu kaa bàyyi wala mu digle ko ba pare appuyé ci maanaam mu appuyé ci digle loolu nag fuqaha yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo am dégg bu baax ñoom ñooy mën a différencier Yonent bi kañ lay digal mu nekk farata ak kañ lay digal mu nekk sunna loolu du am ci njàngaleem Yonent bi la moo tax mbiram diine moom nañ ci yàlla gën a may rek moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Abdullah ibn Abbas naan allahumma faqihhu fi yàlla may ko mu dégg diine ndax dégg diine dafa am solo boo xoolee xam naa ne maa ngi xaw a génn thème bi sax mais dafa am solo moo tax ma taxaw ixtilaaf bu gën a bëri bi am ci borom xam-xam yi boo delloo rek ñàkk a dégg moo koy waral yenn saa yi Yonent bi ñëw digle dara nga gis ku taxaw fële ba képp ku ko deful sax mu nar kaa am fu mu ko dëkkale fekk digle boobu noonu du farat xam nga tey lu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sibaabul muslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr Yonent bi mu ne saaga jullit de génn topp la te xeex ak moom kéeféer la te ñun xam nañ ci saxaaba yi ñoo xam ne jàkkaarloo nañu seen morom xeex ba rayante kon lan la Yonent bi bëgg a wax loolu fiqh moo la koy may nga mën a xam ne Yonent bi lan la bëgg a wax carrément kon yàlla nañu yàlla may fiqh boobu noonu mu ni guddal ci biir julli fajar ci sunna yi la bokk ak tisbaar maanaam tisbaar tamit nga bañ a gaawal julli bi waaye nga julli loo xamante dafay digg doomu léegi nag li gën mooy fajar si par exemple boo jàngoon luy mat nisf booy jàng tisbaar nga jàng lu ko yées tuuti pour ma joxe exemple bi rek sa durée taxawaayu fajar bu nekkoon 5 minutes tisbaar bi nekk 4 minutes na gudd waaye na fajar bi gën a gudd tisbaar naka noonu gàttal gi ngay gàttal sa julli ci takkusaan ak timis ci ngëneeli la bokk mooy nga fexe nga jàng saar yi nga xamante ni saar yu xaw a gàttal nga diggu doomu ci booy julli gée booy julli nga diggu doomu mooy nga bañ a guddal waaye tamit nga bañ a gàttal kàddu gi ngay wax rabbana walakal hamdu ci sa julli kàddu googu tamit ngëneel la ñeel ki nga xamante ni ma'muun la day topp imam wala kenn kuy julli loolu nag ba tey ñu gën a insisté waat wér na sax ci biir mazhab bi imam bi ci boppam mu wax amin waaye li gën a yaatu ci biir mazhab Malik mooy bu imam bi ne wala daalliin dafay noppi ma'muun yi wax amin loolu mooy li wér léegi nag amin bi biir ak ñàkk biir ba tey am na ixtilaaf waaye tamit ba tey li gën a yaatu ci borom xam-xam yi mooy bu génn am na uute waaw ba tey am na uute ma ne li gën a wér nag ci borom xam-xam yi mooy amin bi génn waaw xadis ñëw na ci Buxaari Abdullah ibn Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne woon wala daalliin saxaaba yi bu ñu ne woon amin bi tax yi taxawoon ci kaw jàkka sax dañuy naaw ndax amin ji ni muy riire kon xam nañ li si ne loolu luy xamoon la ci saxaaba yi naka doon sàbbal yi ngay sàbbal ci julli mooy boo jàppee oom di wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi wala nga ne subhaanallahi subhaanallahi al azim wa bihamdihi wala nga ne subhaanallahi al azim nga yem fa xool nañ ñaari riwaaya yooyu suwaat nga ne subhaanallahi al azim subhaanallahi al azim subhaanallahi al azim wala nga ne subhaanallahi al azim wa bihamdihi bu fekkee ne sujud la nga ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi di gën a tuuti ci dal mooy juróom yu teey jëm kaw ci li gën a si naka noonu tamit imam bi aminam mu wax ko bu fekkee ne day julli lu mel ni tisbaar ak takkusaan mooy bu fekkee ne day jàng ci suuf nga xam ne
ma'muun yi du ñu xam ndax wax na wala daalliin ou pas moom bu waxee wala daalliin mu wax amiin. waaw naka noonu tamit li ñuy wax xunóot ci madhab Malik ñu ngi koy def ci deuxième rakaa fajar ginnaaw ba nga jàngee sa saar ba noppi. dana wér nag boo ko fàttee nga boo jàppee om ba siggi nga jàngaat ko foofu julli suba waaw bu fajar bi waaw mooy suba man yenn saa yi damay rëccale ne am na ñuy wax julli fajar ak suba waaw fajar bi mooy rakaatayni fajar suba bi mooy bi nga xam ne farata la kon boo jullee bu suba bi ba pare ba nga jàng saar ba dara desul lu dul jàpp oom ci sa deuxième rakaa foofu ngay defee li ñuy tuddee xunóot boobu nag laa wax am na ci yeneen madahib yoo xamante ni boo demee dañ koy def ci yeneen julli naafila lu mel ni madhab Abu Hanifa ci li ma xam ñoom bu ñuy defee naafila ba julli witr ba pare ci witr bi bu ñu jàngee ba siggi ci oom bi ba pare su ma juumul de ustaaz ba siggi ci oom bi foofu la ñuy ñaan jàng ci madhab Malik dañ koy yel ci madhab Malik xunóot dañ koy yel waaw waaye ñi koy jàng ci witr ñooñu dañ koy biral ala kulli yooyu yëpp boo ci dem yëpp di nga gis mu am cosaan ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yenent bi rek mooy koo xamante ne ci moom la ñuy jëlee sharia keneen ku dul moom kenn du jëlee ci moom sharia kon ñu bañ a guddal bu baax ndax xëy na dañoo dugg ci diggante bi waaye du woon suñu wàll ci waxtaan waaye ñu ne woon ñu bañ a bàyyi bés bi mu vide rek moo tax ñu ne woon dañuy indi ñu dugg ci mandubaat yi xam naa bu ko yàlla mayeewaatee incha allah ñu doog a ñëw ci yi nga xam ne dañ kaa sib ci julli ñu waxaat encore une fois te nit ki yii nii bu ko defee ci julleem daf koy yokkal yool waaye du yàq dara ci julleem yàlla nangu may ñu fat ko may ñu fiq na tamit jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah wa daawana wa axiruha walhamdulillahi min xeyri jaahin in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi